dama njëkk a leeral na moom lii muy wax nii kenn du ko wax loolu Sëñ Tuubaa ci boppam nee na boo demee ci xasida boobu mu miitu nee na yàlla nag ma may ma bañ laa bokkaaleeg dara te képp ko lay bokkaaleel yàlla na nga ko toroxal yàlla na nga ko gàccal. borom Tuubaa mooy yàlla mii nuy jaamu yaa rabbana yaa xayu yaa xayumu ku nanguwul mu moom la moonu moom ñun xoolunu dara yàlla bambalan xool mooy ki nu sàkk mooy tawal suñuy tool ku wax ji rëy ci yow demal nga tuubi sab xolo wow bi kasrati sunu bi man duma rëccu duma tuubi si wax te ku ma fii xam naa ki war a dem tuubi moom moo yow moom sa wax ji rëy ji nga naan ku wax ji rëy ci moom na dem tuubi léegi li ma njëkk a leeral mooy kii muy waxal di ko màggal ak di ko yëkkati ak di ko jox cër boo xam ne moom joxu ko boppam dama njëkk a leeral na moom lii muy wax nii kenn du ko wax loolu Sëñ Tuubaa ci boppam nee na boo demee ci xasida boobu mu miitu nee na yàlla nag ma may ma bañ laa bokkaaleeg dara te képp ko lay bokkaaleel yàlla na nga ko toroxal yàlla na nga ko gàccal. ahadu judliya bi an la ushrika bika layaadan axzili man ashraka nee na ko yàlla damaa bëgg nga may ma bañ laa bokkaaleeg dara te képp ko lay bokkaaleel yàlla na nga ko maam gàccal. kooku kay xam nga li muy wax man wuute nag ki nga demaat ci beneen xasida bu ñuy wax inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra ba mu waxee ñaari bëy yooyu dajaa teg daan na tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi waaw damaa bëgg daal bu ngeen may xool ci wàllug yàlla rek ngeen xam ne man ab jaamu yàlla laa liggéeykat yonent bi la jeex na nga demaat tuuti ci biir xasida bi mu daan ne abuduhu bi diinihi l islaam muwaxidan lahu ma istislaami diinam jii di diiney lislaam ci laa koy jaamoo ba pare wéetal ko ànd ak wommatu jëm ci moom maam jébbale ci moom nga demaat tuuti mu daan ne wal tashhadu liya bi qawliya maa yawman jamia al aalamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raxilan wa qatina damaa bëgg lii may wax ngeen seedeel ma ko ci bis boo xam ne mboolem mbindeef yëpp dañ fay daje muy bis penc ngeen seedeel ma ne yàlla mooy sama borom man ci li feeñ ak li lëm kon kii li muy wax kenn du ko waxalawut ak bokkaale la gu bon nga demaat tuuti ci biir xasida bi mu ne yaa jumlatal xalqi ashhadu lii yawma fiihi yaxuzzul mujrimuuna lawma bi kaw nee daaray ne abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi yéen mboolem bi def yëpp damaa bëgg ngeen seedeel ma ci kañ mu ne ab bis boo xam ne bu ñëwee bis bu tar lay doon ndax ñi nga xam ne dañ daan tooñ yàlla danañ fa làq aw yeddeel muy bis bu tar a tar lan lañ koy seedeel mu ne àddina ak àllaaxira jaamu bi yàlla kase laa fi lu ma leneen liggéeykatu bi yonent bi kase la waaw léegi kon waa ji moom bu ñëwee di wax naan kii mooy yàlla ji ñuy jaamoo yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne kenn wax la wulañ moo tax dañ leen a waroon a woo bañ ñëw ginnaaw képp koo xam ne dangaa wax ab safaan jëme ko ci sëriñ bi ñu bëgg laa rey na la yow li nga ko wax nag foo ko teg kon kay képp koo xam ne dangaa jël loo xam ne itam ab du cëram nga jox ko dañ laa war a woo yow itam ñëpp génn ne kii li muy wax moom fu mu ko teg wala ba nga ñëw ne li nga wax nii kan moo la ko wax ba mënti wax lu leer ñu duma la ba ngay bëgg a dee bokkaale ak suñu borom yàlla subhanahu wa taala wala jaaxaan yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu